waaw ma ne man de waaru na ma sosol xanaa nit ki bàkkaa fenal bu mu nekk kaso nga sañoon noppala ko ma ne xanaa nit ki bàkkaa fenal ba mu nekk kaso nga sañoon noppala ko yéen lii ba jàmm la yàgg na ma leen wax parewu leen pour dem élection yéen parewu leen pour dem élection waaye di ngeen bëri mu naan pour dax ñaan aleykum salaam pour dax ñaan pour ñin rekale ñu bàyyi leen léegi moment bi ñoo rafetlu ñu ne kon nañ pousse élection yi pour ñoom ñu mën a ñëwaat da ngeen di caaxaan bàyyi leen caaxaan yi waaye bàyyi leen caaxaan yi lii baaxul bañ bëre billaay di ngeen bëre Ousmane il a bien fait de sortir léegi wax Ousmane Sonko kan daka xamee ay tappale yooyu nekk fële Cap Manuel le diriger du ngeen saa rus lii génnewu leen nii ngeen di ko sosal nii génnewu leen di ko sosal nii génnewu leen yéen a ñàkk a jom cam